Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacké ci Grand Thiès. anelee xutba bi dañ koy tënk rek bañ gën koo mën a jariñoo sant borom bi nga xam ne moo ñu xeetali ci lëndëmu réer teg ñu ci leeru njub waaye itam di ñaanal xéewal ak jàmm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaaba. yéen nit ñi suñ borom tabaaraka wa taala day dafa wax ne mënul ñàkk moos ci xeet wi am ci ñoo xam ne dañuy jóg di woote ci lu baax di digle lu baax tey tere lu bon woowu xeet am loolu day ñooy ñiy taxe boo liggéey waxaat ni na ngeen ragal fitna mbokk yi ragal leen fitna ndax du yam ci bopp borom ni ko olof di waxee ndax suñ borom nee na moytu leen fitna ndax bu ñëwee du dal ca ña tooñ rek dana romb ña tooñ dem ca ña tooñul woon sax. kon jële ci ñaari aayay Qur'an yooyu dinañ fàttali suñu ndaw ñi waxi suñ borom ji mu ne di ñu taggal ndaw ñoo xamante ni ay doomi kilifa lañu woon waaye ñu doon ñoo xam ni mbon daa tasaaroo woon seen dëkk waaye ñoom ñu séddoowoo ànd ak seen borom muy asxaabul kahfi ñu ànd ak seen borom nekkoon ay doomi ministre doomi directeur de société bu ñu ko doon mën a wax suñu jamono ji doomi ay kilifa waaye gëm yàlla xam ni lii seeni nit di def ak di jaamoo di jaamu du yàlla du jariñ du lor ñu jublu ànd ak seen borom waaye waa dëkk ba embargo leen ba nar leen a faat ñu daw làqatu ci xunti ma alxuraan di ñu nettali seen xibaar ne man de maa ngi leen koy nettali seen xibaar ci dëgg ñoom day ndaw lañ yoo xam ne gëmoon nañ seen borom yàlla nee na ma dolli leen njub kon ndaw ñooñu war naa nekk royukaay ñel ndaw lu ne kon yéen nit ñi nañ xam ne sunu ndaw ñi ndaw ci xeet wu ne mooy xolub xeet wa xolub xeet wi mooy ndaw teyit ndaw ci xeet wu ne mooy deretu xeet wa ndax la mu mën a yëngal la mu mën a doxal ni deret mën a doxale liy dox ci yaramu doomu aadama noonu la man ndaw mën a doxale liy yëngu ci société kon mooy deret ji nga xam ne mooy doxal société bi waaye mooy yaakaaru ëllëg tam moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon loolu ba tax mu xéroon ci ndaw ñi yittewoo leen yittewoo gu matamat waaye bëggoon tam ñu li leen waajal gu matamat moo tax suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne na ngeen xam ne ku nekk sàmm nga rawatina ci ndaw ñooñu te bu ëllëgee yàlla dina la laaj lam la ca joxoon dénkoon la noo ko doon sàmme waxaat ni tam na ngeen xam ne waajur bàyyilul doomam lu gën ci mu yar ko yar bu rafet lu waajur mën a bàyyee doomam rek yar ko yar bu rafet moo gën ci lim koy bàyyee dellu di tagg juróom-ñaar ñi nga xam ni boo léegi bu yàlla rësalee jant bi ba mu tiim bopp doomu aadama yi di baxal seen yuur yàlla daf leen di keral waaye kiñ ci seppi ci juróom-ñaar yooyu mooy ndaw li nga xam ni dafa sóobu ci jaamu yàlla dafa yar boppam ci diine kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ñuy digal ñun jullit yi ne na ngeen jàngal seen njaboot ak seen waa kër aw yiw te na ngeen leen yar kon moo tax ñu war a góorgóorluwaat ci ndaw ñi bu baax a baax jàngal leen ak njub te yar leen te ku tiitul ci jamono ji rek ma yaakaar ne kon sam xel xëy na xalaatoo ci bu baax a baax waaye jamono ji ku ko gis ni muy demee gis ko ni muy doxee ak ni mbon yaatoo ak li ci yàlla tëkku da nga tiit bu baax a baax xutba yee wees waxoon nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon xeet aw xeet a ngi ñëw sama ginnaaw sama xeet dinañ defi loo xamante ne xeet yu njëkk yi mbon yañ doon def yépp danañ mujj di ko def danañ leen roy ba di ko def kon bu ñu xoolee loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon mi ngi ci sunu xeet te ndaw ñi ñooy victimes yi parce que tey bu ñuy wax yi ñuy wax yépp góor jigéen ak yépp ñan ñoo ciy victimes yi mooy ndaw ñi mais doo gis mag moo xamante nii dem na ba romb 50 ans wala muy 60 ans ñu koy tiital kooku bu tasaaroo woon ci àdduna bi tam moom xam na fa mu jëm ndax yaram dëgër na formation dëgër na waaye loolu waajur yi lebaloon mag ñooñu ndax ñoom fay nañ ko seeni doom loolu waajur yi lebaloon mag ñi ba lu àdduna jaxasoo mag ne fam newoon lu àdduna yëngu-yëngu mag ne fam newoon di jaamu yàlla di sellal diineem di dem ca jàkka ji julli ji di jaamu yàlla ndax loolu waajur yi lebaloon mag moom ba def ko ci moom ndax moom fay na ko ci doomam na xoolaat boppam moom ba xam fa ko waajuram jaaraloon moom jaarale na fa doomam wala déet ku nekk nag yaa ci mën a tontu sa bopp moo tax nag kon mbokk yi ci ndigalal yàlla lii ci alquraanul karim ak ci jubale yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi moo tax war na képp koo xam ne ab yarkat nga képp koo xam ne waajur nga jóg bu baax a baax ci responsabilité bii ngeen ji taxaw ndax boo ko deful boo léegi suñu borom tabaraka wa taala dana la ko laaj yéen nit ñi nañ xam ne suñu jamono ji ndaw ñu tàmm nañu melokaan woo xam ne du melokaanu nit sax melokaanu ku nitoo di ku lay gën a nuróol jëflinte la woo xamante ni doomu aadama warul di jëfe noonu mooy da nga leen di gis ñuy roy lépp loo xamante ni yëngu na rek ndaw ñaa ngi koy roy lépp lu takk seen kanam rek ñu won leen ko rek jàpp nañ ñu war nañoo roy loolu ñu ngi sol ku ci sol tubéy sax tàyyi nga koo takk ba mu dëgër waaye yaa ngi koy bàyyi muy boobu nga xamante ni la nga jiitloo woon dana feeñ ci biti waaye itam ni jigéen di solo daanaka moom la ndaw ñi di solo ña ngay takk ay caq ay lam ay téqal ma wat seen bopp tent ko lu nekk la ñuy def ñoom ndaw ñooñu waaye itam ñu bu njëkk ba koo ne woon da ngay nuru jigéen
yow da ngaa xaw a jigéene rek ci góor rek dana ko daral taal jihaar mais léegi jigéen góor gu ne balaa am lu ko neex daa def yëfi jigéen wala mu dox doxinu jigéen wala mu def yëfi yoo xam ne jigéen a ko moom te loolu lu ci baree bari maanaam ci médias yi lañ koy gisee artistes yi woy ak ñiy joué théâtre ak ñi leneen danan def yëfi jigéen yoo xamante ni góor gi léegi day jàpp ni léegi def yëfi jigéen léegi garaawatul léegi te ci ndaw ñi rek lay feeñ ñu gis ni tam jigéen ñi tam ñoom it ña ngay sol colu góor wat seen i bopp tent ko sol yére góor loolu moo tasaaroo ci suñu société bi loolu moo fi bari te it ñooñu sunu njaboot lañ du njabootu kenn de sunu njaboot lañ ñun ñoo leen jur ñun ñoo leen njaboote kon ñu gis ne mbokk yi loolu buy wane day wane li suñu borom wax ni doomu aadama dina mujj dellu ila asfali saafiliina gën a suufee sax bàyyi ma ndax bàyyi ma kat moom li ko yàlla sant mi ngi ci kon doomu aadama bu fekkee li ko yàlla sant nekku ca moom day gën a suufe sax bàyyi ma ndax suñu borom ma nga naan ulaayka al anaam bal hum adall ñii day ay rabu àll lañ ba mujj sax mu ni rabu àll leen gën ñoo gën a doye di rabu àll kon yàlla na ci yàlla musal mbokk yi ñun itam tasaaroon suñu jamono ji lu ñuy wax crime boo xam ne dañ koy tudd ndax crime la il faut ñu ni crime la muy ak ngóor jigéen muy loo xamante ni dañ ko war a criminaliser ndax lu bon la boo gisee ñu naan dañ ko war a criminaliser pour lan parce que li tax mooy mag mi moom noppi na ci yàqu ci loolu waaye ndaw li il faut ñu teg loo xamante ni parce que ñooñu dañoo yor seen alal di ko tasaare ci àdduna bi yor seen i moyen yor seen i bien di ko tasaare ci àdduna bi te ku ànd ca loolu ñuy def ñu jox la loola te ndaw li amugul formation bu dëgër ndax préparation bi waajur waroon a def ci moom defu ko ci moom kon ndaw loolu alal la bëgg su gisee ko ko jox nu mu ko joxee rek daf koy daal di jël daal di ànd ak topp loolu moo tax nag lii buñ jógul ñun jullit yi fexe ba ñu criminaliser ko ci réew mi ba kenn du ko ñemee def ndax ku ko def xam ni yoon dina dal ci sa kaw ndaw ñi dinañ ci sóobu bu baax a baax a baax a baax ndax ñi ko yor nañ seen alal yor nañ seen poñaxitum àdduna te dañ ko ciy def muy ay milliards yu bari ñu attan ko cee def kon bu ñu protéger wul ndaw ñi boo ëllëgee ndaw ñi dinañ ci sóobu te bu ëllëgee ñun la suñu borom di fitnaal ndax neewoon naa leen ci commencement xutba bi nañ moytu fitna bu ñëwee du dal ña tooñoon dong boobaa tam bu fitna dee ñëw yàlla na ci yàlla musal du yam ca ña koy def rek mën naa laawaale ñëpp ndax ñun ñëpp a seetaan kon mbokk yi nañ xam ne loolu crime la lu ñu war a criminaliser la te it ñaawteef la goo xamante ne day yàq nit dafa yàq doomu aadama ci boppam ndax yàlla bind la nii nga ne ko nii laa bëgg a dundee nii laa bëgg a mel te meloo waroo mel noonu loolu lu yàq bindinu doomu aadama la xoolal góor guy jigéenu ni muy soofee ndax daa yàq daa bëgg a soppi mbindinu yàlla xoolal jigéen juy góorgóorlu ni muy soofee ndax daa bëgg a soppi mbindinu yàlla kon maanaam ki koy def day yàq ni yàlla bindee waaye day yàq tam ni yàlla mooña doomu aadama waaye itam dana yàq diine waaye dana yàq àdduna moo tax tey ñu xam ne suñu borom mbugale na ci mbugal mu méttee métti ña ko doon def ndax jël na suuf yëkkati ko ba ca kaw mu dëpp ko taw ay xeer yoo xam ne sawara la jóge ci seen kaw ngir lu bon lañ doon def ba pare nag yemu ca mënoon la koo def rek nettali ko yonante bi waaye da koo nettali ñu bind ko ci alxuraan ñëpp di ko jàng ndax suñu borom xam na ni àdduna dina dem ba nit ñi di dikkaat ci lu mel nii mu waaye ko fi mu nekk leçon boo xam ne bu dikk ku ko bëgg a defaat di nga xalaat na yàlla defoon ñooña nga dellu ginnaaw kon mbokk yi nañ xalaat ni yàlla defoon ñooña buñ jàpp ni ñun mën nañ cee mucc de buñ jàpp ni mbugal moom mën nañ cee mucc mën naa ñëwee ci noonu mën naa ñëwee ci neneen bu fekkee ñi ngi koy def bu fekkee ñi ngi ci sax di ko def te jéemuñu koo xeex mën naa ñëwee noonu mën naa ñëwee nu ne kon nañ ko xalaat bu baax a baax a baax moo tax yàlla def ko muy alxuraan ju ñuy jàng ndax ma nga naan luut day waxoon na nitam ñi yéen a ngi indi ñaawteef goo xam ne kenn musu leen kee def kenn musu koo def ci àdduna yéen donga ko def yéen day yéen a ngi dikke bànneex góor ne yéen bañ koo dikke ci jigéen ñi yéen day nit ñu yàq ci kaw suuf si ngeen teg kenn nag yàlla daal di taw ay xeet ci seen kaw ngir jëf ju bon jooju ñu doon def kon mbokk yi mbugal moomu yonent bi da koo leeralaat ñooñu kuy def loolu nan lañ la war a mbugale yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na ko ñu jële ci Abu Dawud mu jële ci Tirmizi jële ci Nisaayi ibnu Maaja Akrama ibnu Abbas ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ngeen fekk muy jëfi ñawaalu doon def rey leen ka ko doon def ak kam ko doon defandool kon ñooñu la lislaam wax mooy ñoom ñaan ñëpp ñu rey leen loolu moo nekk seen atte ñu jële ci Abi Bakr ak Ali ñu ni ci jaasi lañ leen di rayee ba pare bu ñu paree sax seenu yaram kenn du ko suul dañ leen di lakk dañ leen di taal ndax seenu yaram dem kenn du ko suul fenn ñoom Ali ak Aboubacar loolu lañ wax. ñu ne Omar ak Ousmane ne ñoom dañ leen bu ñu leen di rey dañ leen di yéegal ci bâtiment ba gën a kawe daaneel leen ci suuf dóor leen xeer ñu daal di faatu moom noonu lay wax ne noonu leen leen di rayee kon ñu xam ne mbokk yi melokaan wii nga xam ne tasaaroo na ak melokaan wi nga xam ne ndaw ñi ñu ngi ko sóobu nañ xam ne am nañ ci ay responsabilité yi nag ci sama gis-gis dana dellu ci waajur yi kenn jiituwu leen ci
am nañ ci part de responsabilité bu baax a baax nañ jàngal xale yi diine te yar leen ci diine am nañ ci part de responsabilité parce que doom bu juddoo ba nekk magum jëm xamul dara ci diine bu fa bàyyee diine di jëfi leneen na nga xam ni yaa ko jànguloowul lu mu bëgg a tari te mënu koo tari parce que lu mu jàngul du ko tari kon ki nga jàngalul diine yaroo ko ci diine soo bëggee mu tari lu ko diine war a waxit loolu mënta ne kon nañ fexe ba xale yi ñu yar leen ci diine jàngal leen diine beneen ba ca des responsabilité état la lii nag day feeñ ne état war na cee taxaw ndax li population bëgg jullit yi bëgg ko te jullit yi la yilif 95% musulman lañ mu yilif leen te ñamu yiliful ña nga xam ne du ñuy jullitit seen diine bañ loola kon buñ taxawee ni nañ def lii kon nañ ko criminaliser kon état war na leen ca fekk kon responsabilité état ci ndaw ñi mooy mu sàmm leen protéger leen kon lii ñuy criminaliser na ko état def ndax mooy sàmm ndaw ñi mooy sàmm seen i jikko ba ca des mooy borom chaîne télévision yi ñoom it ku ci nekk ngi woote ni jullit ga ku ci nekk yaa ngi woote ni sëriñ sànga may sama sëriñ di ko ndamoo di ko tiitaroo ba buñ lay tagg sëriñ booba lañ lay taggee waaw ana ñoom nag ñoom ak yi ñuy wane ci télé yi ak yi ñuy teg di ko jox ndaw ñi di ko consommer te ndaw moom consommateur la rek ndaw consommateur la loo ko jox mu consommer kon yow mi koy jox muy consommer yaa koy seggal li mu war a consommer ba seggal ko lu baax jox ko waaye ñooñu nga xam ñoo yore seen télévision yi yàlla dimbali nañu ba Sénégal benn seen télévision ab jéefar moomu ko fi seen télévision yi fi nekk bi ay jullite leen moom te ay jullit yi woote nañ jullit lañu ba pare woote ne dañoo xejj sax ci kër sëriñ si nga xam ne ñoom lañ yaakaar xejj ca lool di ko woote wu di ko tiitaroo ban moom lañ leen di taggee di leen ko kañe waaw ana ñoom ak li xew léegi ban responsabilité lañ ci taxaw lii daal ndaw ñi ak li ñuy won ndaw ñi di ko consommer te lépp di jóge seen télévision yooyu kon ñoom it am nañ ci part de responsabilité yàlla nañu yàlla boole dimbali rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab طويل لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الظهر يا الله والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله